yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo yaay Mustafa yaay Muntakal yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu ak di leen nuyu ci weeru sell wi nga xam ni mooy weeru rajab di weeru julli nga xam ne al isra wal mi'raj ci la amee woon seydina muhammadin alayhi salaatu wasalaam bàyyi ko makkatal mukarrama dem al baytul al muqaddas jiite fa yonent yépp soog faa riñaane dem ci malakutul a'la ci suñu boroom saafoonteeg moom mu jox ko julli juróom kon muy weer bu màgg woo xam ni saa su ñëwee ñi nekk barsax ñu leen doon mbugal ñooy jëkk a yëg ni weeru rajab ñëw na ngir mbugal yi ñu doon mbugal dañ koy tegg ci seen jëmm ji ba keroog weer wi jeex kon weeru barkeel la weer la woo xam ni itam ci ñun jullit fii ci Sénégal wàll yu yàlla wu màgg wa jàmbari cheikhul xadim ji cheikh Mouhamadul Fadel radiyallahu taala anhu ci la feeñe woon jamono ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar ci weeru rajab nekk ñaar fukki guddi ak juróom-benn yem ak incha allahu altine 24 avril muy bis boo xam ni dañ ci fàttaliku bi mu ganee àddina moom cheikh Mouhamadul Fadel nekk ñaareelu xalifa cheikhul xadim moo tax cheikh Sidi Maxtaar di siyaar ñëpp tey ndokkeel ñëpp tey sàkku ci jullit yëpp rawatina taalibe yi muy sàkku ci ñëpp ñu ñëw fii ci Touba fekk si abul baraka cheikh abu mi nga xam ni mooy xalifa cheikh Mouhamadul Fadel ak njabootu sëñ Fallou yëpp ñu ànd ak ñoom ci màggal gi ndax wax na ni cheikh Mouhamadul Fadel liggéeyal na Sénégal liggéeyal na lislaam liggéeyal na cheikhul xadim loo xam ne bu bisam ñëwee lu waay jàppoo noonu war nga ko bàyyi ñëw ànd ko ak moom màggal ko ni nga xam ni la ko soxlaa ndax cheikh Mouhamadul Fadel ku ne xam na ni li fi mu féete sëriñ bi ak li sëriñ bi wax ci moom saalika fadlullahi rek doy na ci kon moo tax cheikh Sidi Moxtaar di sàkku ci ñëpp mboolem taalibe yi mboolem jullit yi lu waay jàppoon su bis bi ñëwee nga bàyyi ko ñëw fii ci wetu cheikh abu ci njabootu cheikh Mouhamadul Fadel ñu ànd màggal gi te ñu jiital ci njàngum alquranul karim ak xasaayidi sëriñ bi ak zikrullahi ak salatu ala nabi ak tasbih ak tahlil ak lépp lu waay man te ñu yéene yool bi cheikh Mouhamadul Fadel te ñëpp ñaan yàlla defal ñu jàmm ci réew mi ñoom kilifa yàlla yàggal leen fi ñuy ñaan itam ñëpp ñëw ci jàmm dellu ci jàmm ak salaam ñuy sàkku itam ñi nga xam ne ñooy indi nit ñi di borom oto yi ñuy sàkku ci ñoom ñu def ndànk ndax jamono ji ñu nekk xam nañ ni dafa tàng